sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu. jël Franc day pression ci man. jël Franc de pression ci Forza. waaye du dëgg dara du fekk dara. barki maam Cheikh Ibrahima am nga combat am nga client boo dul yàqale fenn am nga client bu soxla am nga client bu bëgg am nga client bu ay mbokkam yàpp. moom bu taxawee day lamb. loolu la neex rek lii du combat lii mu ma ko def combat lii dafay musculaire la. Lansi ci biir ci poche mag bi waaw. non bu mag bi Aminata Busona Subana ya Aminata Busona Subana Japsana Idia Yahu Khola boy bi xana da nga do xam nga mbër bi xam nga mbër bi xana da nga do xam nga mbër bi xam nga mbër bi xana da nga do lan la xana da nga do ay te ñëw leen lan la xana da nga do xana da nga do xana da nga do Medina yow bo yaro Medina la yaro yow bo judo Yau bo yaro Medina la yaro ani wa Medina yo gene le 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 asangoma sore ya kiga sari jai wai nala buma jolo wonala sari jai wai nala buma jolo Serinjay bulano be denga da obadano Serinjay bulano be denga da obadano we ana ñu ko topon dañu da obadano ana ñu ko topon dañu da obadano ñu andi sangor dañu da obadano xoolal ma Njaga Sarr dañu da obadano xoolal ma Omanga dañu da obadano xoolal ma Libidor dañu da obadano ama sen yamal Munulo ma joylo Sumana lobe Nanga jau badano Sering jalan lupa Sering jalan lupa Pusat Sering jalan lupa Sering jalan lupa Come here, Sering jalan lupa jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production mbokk yi tey jël si nañ ki nga xam mooy Serigne Ndiaye numéro 2 fas yéene waxtaan ak moom ginnaaw bi ñu demee Guédiawaye école de Lune Man Fadam jëli ki nga xam mooy Eumeu Sène Junior tey nag ñëw nañ jëli ki nga xam mooy Serigne Ndiaye numéro 2 fas yéene waxtaan ak moom ci làmb mbokk yi pour l'instant nii minuit 18 minutes gis ngeen géej gi mi ngi fees dell mel ni tey ci bëccëg la ñu nekk booyu topp ko poussé ko vers la victoire la 14 mai ci digganteem ak Eumeu Sène Junior noonu lañ demee Guédiawaye fekk fa tamit waa école de Lune Man Fadam yëpp ñu poussé Eumeu Sène vers la victoire te benn victoire mooy am dañuy nuyu ndaanaan bi champion bi daal di dugg ak moom ci waxtaan bi fan yi nag dafa làqatu woon kenn xamul fan la dem gars yi nag Serigne Ndiaye dafa daw waaye daw bi dellu si na ci réew mi maa lay ziar bu baax di la bëggee. waaw man la maa lay ziar bu baax di la bëggee.
ginnaaw bañ sant yàlla jël si yoon bi sant suñu ñaar waajur xam nga ñu nuyu waa Medina gi ñu juddoo yore fu màggee fi di nuyu waa Golf yi di nuyu waa Ndar yi Mareyeur yi di nuyu waa Yaraax yi xam nga di nuyu waa Ndiaffate Séeréer Ndiaffate Escale Ndiaffate Beru Ndiaffate Socé ak 75 village yi ko wër yëpp di nuyu suma famille di suma papa suma yaay sumay mag ak suma rax di nuyu ñu may ànd ci làmb ñëpp di nuyu ñi nga xamante ni képp ku may jàppale rek maa ngi nuyu baax di leen siyaar di leen bëggee di nuyu waa écurie Fass ku su mel suma président écurie Père Abass Ndoye suma papa Tafa Gueye suma entraîneur Père Amadou Kat Diop xam nga Père Socé Père Gueye Camara yàlla na koy xaar àjjana xam nga Ibrahima Mbaye xam nga di nuyu Père Seck bu baax a baax a baax di nuyu nag ki nga xamante ne mooy sama coach personnel muy le grand Kanté Bodian Wakaam di ko nuyu bu baax di nuyu waa Wakaam yëpp xam nga di nuyu waa Médina Gueule Tapée Fass xam nga Colobane xam nga maa ngi nuyu baax di leen siyaar xam nga balaa ñuy soog nuyoo bi dama am dese su ma tànn dafa gaañu waa Louga ma koy may jaale sama mbokk yëpp waa Louga yi ñoom Mami Alsane xam nga ñoom Ibrahima maa ngi jaal ñëpp daal xam nga di jaale tamit Médina doon na fi am ay dëj ku su mel ni Doudou Fall ma koy jaal waa Médina yëpp ak blessé yi fi am yëpp di la ñaan ñu tane jàmm salaam daal di nuyu autorité Médina yëpp nag ku su mel ni le maire Bamba Fall Cheikh Ahmed Tidiane Ba xam nga suma baab Seydou Gueye xam nga suma baab Seydi Samb di ko nuyu baax di ko ziar Cheikh Ahmed Tidiane Ba xam nga ñi may jàppale ku su mel ni Père Yves Diaw xam nga di nuyu waa Yoof yi bu baax suma papa Mor Lissa waa Yoof maa ngi nuyu baax fukki penc ak ñaari waa Ngor yi waa Tëngéej yi maa ngi nuyu waa Mbuur yi xam nga suma papa Père Maguette Fall Mbuur xam nga waa Tëngéej suma papa Cheikh Ngom maa ngi nuyu baax di ko ziar xam nga waa Kolda yi waa Gambi suma papa Riyad Aziz xam nga waa xaaral ma ñëw Cheikhou Soumboulou ñi may jàppale waa Guinée Bissau yi maa ngi sant bu baax di leen gërëm waa Bawol waa Lambaye maa ngi nuyu bu baax di leen gërëm di leen sant bu baax a baax di nuyu encore une fois waa Médina yi di nuyu waa Cité Dieye di nuyu mooy 1000% Médina bi maa ngi leen bëgg bu baax di leen siyaar di wax ne projet bi gars yi taxaw 1000% Médina yàlla na ci yàlla def jàmm xam nga lépp dox bak seen naam macha allah mi ngi noonu dégg ngeen nuyoo bi sa adversaire amul waaw di ko nuyu bu baax di ko baalu àq di ko baalu àq ci koor gi xam nga di nuyu suma mbokk Baye Fall yëpp di leen sant bu baax di leen gërëm di wax jërëjëf Sëñ Tuubaa jërëjëf Sëñ Tuubaa macha allah mbokk yi dégg ngeen nuyoo bi am na solo waaye tamit ñu ngi siyaar suñu benn frère muy Siteu 2 nga xam ne tey gàllem laa yendu mu defal ma teraanga ju rëy maa ngi ko siyaare bu baax a baax a baax borom yëmbal di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax di ko wax ne ko bu ko neexan mën na ko cee bañ a fekk parce que ba muy nekk 5 TV man ak moom ba muy nekk Le Monde à Dakar man ak moom ba muy nekk seen lamb man ak moom macha allah fépp fu mu nekk nag dafa may woo interview waxtaan ak man nga xam ne jox na ma nopp di diisoo ak man ci lu bëree bëri maa ngi ko siyaare baax baax di ko bëggee mbër ndaga koor gi ak entraînement yi. waaw ñu si kawam comme d'habitude rek entraîné lekk tëdd nelaw. koor ak entraînement. waaw mais si koor méttiwul c'est que nga entraîné rek boo ñëwee dog après heure yi nii. nga ñëw nekk ci gars yi nekk ci contact beeg yooyu. ba yenn heure yi nga dem xëdd tëdd nelaw. mais nga nekk ci géej gi ba heure bii nii. booy yëpp génn bàyyi seen kër fekk la fii. waaw booy yëpp ñoo fowandoo booy yëpp même génération lañ. di nuyu waa Médina yëpp am seen fay nag. di wax dañoo jëm si bés bu ñor. bés boo xamante ne nii dañ ci yaakaar waa Médina yëpp jeunesse Médina 1000% Médina yi bépp autorité bu nekk Médina ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax a baax ci bés bi daal ñaan yàlla dafa ñu ndam lu rëy bak Seydina Mohamed bak Mame Serfal. seetaan nga adversaire bi mu ko jëlee. seetaan naa ko bu baax. lan nga ci jàng. Baye Ndel ma koy nuyu baax di ko siyaar. dégg ma la. ma ne ko Baye Ndel maa koy nuyu baax di ko siyaar. Baye Ndel man mii génn ma ci de. Ndel fan yi daa xew de. non moom Ndelam spécial la. spécial bi la yor. ok mais nag neen yóbbante na ma ci yow de nee na ma ragal nga de bu méttee da ngay bàyyi de. man fii laa juddoo fii laa yaroo nekk Baye Fall dama bëgg affaire ragal nga jël ko nga téye ko nële góor yàlla ngay bëreel gaynde ngay bëreel kenn xàllu ma sama yoon dama ñafe ba fii 6 combats laa am ndokk ak yow muy 7 bu gaa yi defoon ni yow instant maa ngi ci may 20 combats 25 combats téye laa ma sama loxo ni non man 8 combats 9 combats laa am moom leen 6 combats laa am dama koy may loolu waaw dama koy may loolu courage bu mu am nag ba jël ma dama lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax wax yi jaru muy bëri la 14 yàggatul taxawal nga dëggal sa bopp rek man li ma nekkoon ba léegi maa ngi ci kàttan yàlla ba sifflé ma attaqué la koña la gaña la macha allah baax na booy li ngeen yëngal fee rek doy na li ngeen yëngal fee moom xam naa ne di ngeen seetaanaat seen bopp mais ba tey dañuy taxaw ci ay question yoo xamante bi nii wala ay tragam yoo xamante bi nii yóbbante na la ko nee na ba nga duggee géej waaye dañ la yóbbu ardo xaw laa néewal doole nga saam combat ba dem ñibbi waaw ne ko loolu ak làmb ñoo ànd moom boo soxlee day wax lii jugee wax si lee na gëm ne champion lay bëreel bu mu nax ay supporter bu mu nax ay mbokkam na gëm ne champion lay bëreel na gëm ne mbër lay bëreel na gëm ne ki muy bëreel
dafa bàyyi lépp ne làmb moom dafa ñëwoon ci mbapat bi mu metti mu daw continuer atelier am man dama liggéey métier ñam làmb ji del suma métier teg yëpp ne non làmb ji mooy suma gagne-pain journée 1 million 500 métier mun la ko may journée 4 millions métier mun la ko may làmb moo la ko mun may da nga ñëw si mbapat yi nga wàcc si balaa dara di xew dafa metti nga daw waxeet gaynde da nga teg si yoon cadre làmb rek. macha allah am na solo pourtant nag moom nee na adversaire bi gën a neex a bëreel mooy yow parce que fi mu jaaroo fa champion yi mu daanoo leen. non macha allah man dama ko nangul man champion lay bëreel de bëreel ma ak Yaafus su nekkoon Yaafus du ma bëre ak moom man ku may bëreel champion ngay doon ma bëre ak yow dafa def ay combat yu mag macha allah bëre ak ay champion yu mag macha allah ëppale ma ay combat macha allah mu am courage yu taxaw tourné jël ma mais tamit nag tëdduma di nalaw mu jël ma de. dama daan ay champion régné samay morom bàyyi ma fi kenn nangul bëri man moom am courage jël ma dama koy sant bu baax di ko si gërëm di ñaan yàlla dafa mi ndam rëy doole seen Tuubaa Seex Faal. nee na adversaire yi nga doon bëreel ak bii bokkul parce que tamit moom dafa am fu mu jaar faaw nga dem seeti borom yére yu weexee de bu arbitre bi sifflé. mooy loolu. borom yére yu weex yi nekk ci làmb ja xamoo leen. non. ñiy fajaate. non mais loolu dara lamb bëri doole leen waxuñu mbapat bëri doole saa yi. dig na la lool de. non loolu du dara. moom na xaar sax moom si mboxam na taxaw dëgër boppam la xëy ñaan rek. kay du daw non digga ma de na taxaw dëgër boppam Fall taxawal nga dëggal sa boppam Fall ñaari Baay Fall lay bëri Fall. waaw kuuri Baay Fall yi ñëw de di ngeen dóor. non na taxaw dëgër boppam rek. non du daw xanaa gisoo ay. waaye dëggal ma xanaa Serigne ñi muy waroon bëreel ak Serigne Ndiaye comme yàlla yaa ne bokkul moo xam ne loolu bu mu nax ay supporter bu mu nax ay mbokkam sa waay. ñu ës la daan de. dama ne la sama yoon laa nekk di dem. incha allahu rabi képp ku taxaw sama yoon dama lay faxas continuer sama yoon incha allah rabi. képp ku taxaw sa yoon da nga koy faxas mais adversaire bi fi taxaw dafa bokk ci adversaire yi nga xam ne dañu tëx man combat bu metti mën nañoo bëre ba suba bëreeg ay Kaw Cissé bëreeg ay général Malika bëreeg ay limousine bëreeg ay Boursine bëreeg ay Kalmundour boo yi fi gën a ës yëpp da leen a daan avec la manière ba pare day xeex ak ñoom jàpp leen daan leen. waaw dama ne la man compétiteur laa xaar ma benn combat bu bëree non man je suis un compétiteur. chaque at damay bëri ay combat mooy xaar ma benn combat pour bëre ren ji laa mos a jël avance ba def benn sortie nekkaat sama ruq jàpp sama ñàmb te boo xoolee yéex naa bëri sax mais à part ça man damay bëre donc moom bu mu nax ay champion la daan de. moom mbër la. mais ñu mu mën a bëreel. ak ki muy bëreel nii billaay wallaay bokkuñu ko may. lan mooy différence bi. mooy mbër mi lay bëreel mbër kaamil lay bëreel koo xamante ne gars yi dem si moom yaakaar nekk suma yoon di dem Fall waxuma pour ay waxu nii comme ni wax nii de. man li ma wax dama ko gëm samay combat boobu si damay def li mu war a def mooy damay attaqué koñ a gagné si fulla fayda moom na waaj ak ay mbokkam lu mu gën a waaj moo gën muy nax nit ñi sa waay. dama ko fekk muy entraîné de naxaate. mais sa waay fekk muy daj lu métti. waaye loolu moom la concerné de lu mu daj na ko xeeb te nag moytu tooy nag. tooy waaw oui combat bi ñëw na ba pare. ban façon adversaire ngay bëreel. champion lay bëreel macha allah mbër lay bëreel macha allah ku am jom lay bëreel macha allah. gaynde lay bëreel macha allah. macha allah nangul nga ko de combat bi mën naa yàgg. déggoo ma de man li ma mën def. dara du si wekk. ña nga ko doon def ak kii. arbitre sifflé ma dox si kawam si kàttanu yàlla ak mbaaxam. mais ba tey kii est-ce que bokk na ak ay dictionnaire ak ay Ousmane Ndir numéro 2 ay Zambala ak ay Franc ay Libidor ak ay Cobra est-ce que bokk na ak ñi nga doon bëree. waaw déggoo ma xanaa dafa déggoo ma wax de. akama laa dégg. moom champion la dama ko nangul bu baax mais ñu mënoon bëreel ak man comme yàlla yaan dañoo loomarloo bokkuñ dara. mais ñi ngay jàpp di leen daan ci ay secondes sa combat mujj ay Cobra ay Libidor est-ce que ak Eumeu Sène mi. dégg ma li ma ko ñaan moom na taxaw. non du daw wax naa la ko. waaw dégg bu taxawee dégg ma de bu taxawee. waaw nga gis lu doy waar. cey loolu mi ngi lay seetaan kay. est-ce que lay seetaan de. Fall suñu yoon lañ nekk de. cey loolu. macha allah am na solo takkusaan googu lan mën a xaar ci Serigne Ndiaye numéro 2 parce que dañu gis say combat da nga doon mobiliser mais sa dernier combat xaw ma guddi gi la tax xaw ma lan moo xew ci diggante bi mais mobilisation bi dafa wàññeeku lan la ñuy xaar nga ñëw sa première dugg si arène nationale nga bëre fa lutte avec frappe lan mën a xaar ci yow ci côté mbooloo. waaw xam nga tey loolu gars yi ba dañ ciy balan ma sama sa combat damay mobiliser. waaw mais sama combat bi passé dañ ko def ba mu dañ ko jëm ci biir ñu def ko nocturne. waaw ci guddi gi. waaw muy ne ay complications ba pare tamit xam rek. autorité yi dafa xaw a naraw quoi pour dire vrai maintenant lañ jëm nag te am lu dul maintenant sa waay bu ñu amee ndam lu mu gudd gudd maintenant la ñuy fanaan si suñuy waajur fii la ñu juddoo sa waay donc autorité maintenant ñu leen woo bu baax a baax di woo population maintenant bi yëpp 1000% maintenant tamit seen liggéey rafet na si yeneen combat yi
yëpp ñu leen xaar la 14 mai incha allah ñoom mobiliser stade bi fees stade bi incha allah ma jàpp Eumeu Sène Junior du ma ko daan ko si jël bu gaaw si Baksin Touba. billaay wallaay. combat bi ci xeex la mën a jeexe wala ci bëre la mën a jeexe wala dinañ xaar ay mitaak yooyu noonu wala lu metti bëre dóor la ñu wax bëre dóor quelle que soit la situation mooy damay ñaan yàlla mais man tam la 14 mai incha allah rabbi. pour l'instant ñaata séance nay def. 2-3. 2-3 ci ko wóor. waaw mais loolu dara bàyyi def boxe musculation muy 2 séances ba pare ñëw contact. lépp da nga koy dajale ci koor. day dara est-ce que doo tooy yow mi mais man mi naa compétition daaw chef de table la tombé woon après corps juste man nee naa man je suis un compétiteur ma xaar ma combat pour bëre man damay compétir fu ma toll donc situation bu mu nekkee rek dama ci entraîné xam mënoo di compétir sa waay di toog ay 1 mois doo entraîné wala nga dóor benn séance mbapat boo si nekkee chaque jour 2 séances 3 séances ngay dóor sinon doo résultat quoi. macha allah bala maa jeexal ak yow combat bi xam nga li muy représenté sa carrière parce que tamit combat bu ko ñor la comme ni mu la ñoree mais Serigne Ndiaye numéro 2 ñu bëri am yaakaar ci moom comme Fass des fois dañuy génne benn champion am yaakaar ci moom mu dem ba ci biir jaam ak pexem yàlla ak dogalam ay ndog-ndog am nga nekk ci yoon ñu am lu ñu yaakaar ci yow nga am ku të xam nga combat bi li muy représenté sa carrière. waaw mais combat bi nag mënul wees loolu combat comme sama combat yi passé rek mooy li ma saa su ne rek dafa am fu ma teg sama bët ci làmb di ñaan yàlla dafa ñu cat bu baax a baax a baax a baax a baax dara mu réussi ñun nag ku xëy di bëri ay 7 combats 8 combats ay adversaires différents donc nekkul benn combat moo la indi ay problème di gauche à droite non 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 moom adversaire la comme yeneen adversaire yi ñu jox ko ci trop nag respecté ko trop gëm na champion la macha allah nangul ko tamit nag li ñu di ñaan yàlla mooy le jour ji moom mu ñëw apte à 100% ak ay mbokkam lu la ñaan yàlla moom Eumeu Sène Junior mu ñëw apte à 100% ak ay mbokkam arbitre sifflé ci kàttanu yàlla mbaaxam ma def li ma def rek du ma ko daan ko jàpp ñu seet leneen incha allah. macha allah lan ngay wax promoteur bi yaakaar naa ba nga gëjee bëre tamit yàgg na Jax moo la mujjee tëgg adversaire yi jafe lool moom mu def ku tàkkut pour taxawal sa combat. waaw Père Gaston moom wax dëgg yàlla di nga ñaanal wér rek waaw parce que boo xoolee ren lamb yi mu mel tey argument engouement bu lamb bi am gëj na ko am lamb gëj naa dund tey bu ko neexoo mën na bàyyi lamb dem Europe wala feneen dëkk toog fa lekk xaalisam nekk si jàmm salaam moom njabootam mais lamb dafa métti te boo xoolee mu ci bay baaram boo léegi jël ay xale di leen bëri loo jël terrain yëpp ku ñëpp terrain yëpp di bëri di nga ñaanal yàlla wér ki nga xam ne mooy makaan nag xam nga di ko ñaanal jàmm salaam moom Baye Fall la xam nga jeune la xam nga di ko ñaanal yàlla li mu yónni ni mu ëff tool loolu suñu tubaab Seydou Fall mu dem ba su am ay fan bu baax a baax tëgg ay combat yu mag a mag a mag a mag loolu la koy ñaanal. ma bàyyi la nga tàggoo. waaw mais di sant yàlla bu baax nag di nuyu sama président fan sa club di nuyu sama mafia bi nag waa maintenant yi ama seen fay booy dañuy son seen mbir bu baax a baax a baax a baax a baax di nuyu ñu may jàppale bu baax ku si mel ni le grand Adama Mbaye adjoint maître Dim Ñaajo maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm dab daan maa lay bëgg bu baax gaynde gis naa taxaw bi le adjoint maire Adama Mbaye yal na yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax a baax suñu papa Yves Diaw maa ngi sant bu baax di ko gërëm ki nga xamante ni mooy suñu président écurie suñu papa Tafa Gueye waa Ndar yi suñu papa ak mareyeur yi waa Yaraax yi waa golf yi monsieur le maire Zane maa ngi jël ñoom di ko solo nga wax waa golf yi ñu mobiliser bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax nga xamante ne mooy autorité yi nekk maintenant yëpp Bamba Fall mooy le maire de maintenant ñu koy woo si combat bi bu baax a baax a baax Cheikh Ahmed Tidiane Ba ñu koy woo si combat bi Seydou Gueye Sidi Samba député bi Awa Diène waaw maman Awa Diène ak Ngouda ak maman Ngouda ñu leen woo bu baax a baax a baax parce que kam ñu recevoir sax waaw xam naa gars yi ñu ngi nuyu rek di ziar xëy na combat bi nañu xam ne nag combat wu Médina la Fass Gueule Tapée Colobane Plateau Biscuiterie Yoff Wakam ñu ngi woo ñëpp parce que nañu xam ne comme ni mu ko waxee nous avons un compétiteur qui est là prêt pour doon champion prêt pour doon roi des arènes il est temps nag gars yi ñëw génn jàppale ko pour mu mën a jël li mu jël parce que c'est pas pour rien kii bëri ko ci mbartal la puus mu dem puusul mu dem parce que tey jël na trophée ANPS te gisul kenn ci ginnaawam parce que compétiteur la dafa gëm li muy def en tant que sportif du kuy yaafus du kuy taxawaalu du kuy caaxaan donc mënuñu am ku mel noonu di ko seetaan donc tey il faut que Médina ñëpp génn surtout ñu bañ a des ginnaaw ñu taxawu ko jàppale ko xam ni roi des arènes bi mu nar a dugg bii Coréas moo ko fi andi incha allah loolu gëm-gëm la parce que du ay caaxaan waxuñu ko parce que lu ko neex parce que dañ ko wax parce que dafa nekk ci yoon nekk ci ay trajectoire am te fooyewul li muy def kafewu ko te il est sérieux donc bu ñu amee ku mel noonu dañ ko war a doole ñu wax nag na ñëpp génn 1000% bi ñu ngi woo ñëpp bàyyi ñu kenn Médina bi yëpp xam nga donc nag loolu nag lañ bëgg a tàmbali te bañ ko bàyyi ginnaaw donc tey moo waral tey jeunes yi nga gis fii yëpp ñëw tey pour teewal ko pour dooleel ko te il est temps nag gars yi jàpp ci bañ a caaxaan autorité yi nag nañ ci jàpp parce que tamit amuñu lu dul Coréas
du yoon sax ku mel ni Coréas jël trophée ANPS télé ñëpp teg ko mu nekk trophée national amul benn autorité bu nekk biir Médina bu ko recevoir te mu nekk doomu gox xam nga loolu du yoon donc bu ñu xaar succès wala dara tey suba da koy doon suba Coréas day dooni champion incha allah donc tey bu àndee trophée bi yoon la ñoom képp ku nekk autorité nekk biir Médina nga jël booy bi nga safoo ko nga ndamoo ko parce que tamit fierté la yàgg na fi dugal lu ne ay nagak lu nekk dugal na fi amul lu mu fi bàyyiwul donc dem ba andi fi trophée ANPS am ñoo xamante ne bu ñu àndoon sax yeneen trophée dañuy kontaan am mbégte si ñoom ñun ñu am koo xamante ne andi trophée gars yi mel ni ku gisul lu mu andi wala mel ni lu mu andi foykaay la te du foykaay dafa ñafe tasanteeg ay moromam ñëpp gars yi bëri donc naka si gars yi jàpp. grand bi daa mel ni xol bi kii na de. am na solo xam nga wàññil naa la nag. waaw wàññil naa la wool 4 wala 5. waaw doon damay may loolu nag nekk nii. ñaata nga doon woote. da nga may loolu même loolu sama gars yi may àndal nag ci làmb ji. waaw seen fay. boo leen di woo da nga leen di xool. waaw non fa may xool seen del bee rëy man da lay bañ a gis quoi. xam nga di nuyu sama gars yi bu baax a baax nag vraiment ku si mel ni Baye Abdou Zal Bada xam nga Mame Samba waa Ndiafati nag sama maire dëkk Assou Ndiaye mention spéciale sa combat may bis wala ñaari bis gars yi ñëw Maodo Lamine Obala yal na yàlla defal jàmm ama seen fay sama papa Oscar maa ngi koy woo bu baax a baax encore une fois merci à Adama Mbaye l'adjoint maire de Guémniadio maa ngi sant bari gëm Père Aziz Ndiaye j'adore Père maa lay xaar bu baax si combat bi te yaakaar na baax si combat bi Père yal na defal jàmm Ndiak Masata famille Ala Ndiaye yëpp maa ngi leen sant baax di leen jaar dina woo si combat baax ngeen jàpp si dina ngeen jëf. macha allah mi ngi noonu champion bi lañ jël si woon gis ngeen fi nga xamante bi nii fi lañ ko fekk. Père Amadou Fall golf. baal waa géej waaye ñi ngay woo. non mais man sama papa golf la dëkk di man sama maam moo nekkoon président chef de quartier géej waay yëpp góor gi Pata Diop. oui am na ñoo xam ne ñu ngi golf maa lay xaalal ñu dëkk noonu pour l'instant nii quoi. dama leen may ñu dëkk noonu pour l'instant nii quoi xam nga di nuyu waa golf yëpp nag encore une fois Père Amadou Fall golf mu ngi nuyu baax di ko ziar. di nuyu waa sama gars yi golf yëpp maa ngi leen bëgg bu baax encore une fois waa Thiaro yi nag mobilisation bi maa ngi koy xaar waa sama dëkk yi yow fan sax dëkk yi fan a fan Seex la waaw waa Koutal Olof Seex la waaw ay Passeek Sokone ak yooyu noonu yëpp yaa ma gën a xam bu ma demee nag dëkk Eumeu Sène Junior waaw dama fa am wàll Serigne Ndiaye am fa wàll muy waa Ndioufène waa Ngakuyeen waa Mareen. yaa ngi tooñ de. non Kër Seex kii Eumeu Sène Junior bu ñu ko daanee pare incha allahu rabbi laa koy wax lan lañ bokk ak moom ci Kër Seex incha allahu rabbi si kat. woy dëpp gaal kenn du ko woy ci tefes. nag bu baax a baax. mbokk yi noonu la demee di leen jox dig daje ba beneen yoon rek incha allah xam naa buñ korité dinañ yëngal dinañ dem Médina booy génne asiko yi ñu waxtaan ak ñoom ci wàccaay wi ak supporters yi aussi tamit nañ ma xaar incha allah rabbi dinaa ñëw noonu laa koy defee Parcelles noonu laa koy defalee Forza ca Bargny noonu laa koy defalee Eumeu Sène Junior noonu laa koy defalee Doudou Sané ak Ablaye Diop mboolem kuy bëree la 14 mai rek incha allah promotion bi dina doy sëkk di leen jox dig daje. mais ma nuyu sama booy nag. booy nuyoo nga ñëpp nag. ni may kontakal parce que xam nga tax weer koor lañ nekk te gars yi dañuy woor sama sëriñ bi sëriñ Modou Yacine Fall Kumba ak seen Kumba ak Sangomar Mbin Gueye gi sama gars yi maa ngi leen bëgg Mbin Gueye gi waaw dem na gars yi dem nañ mënoo lañ gis dem nañ di leen ak waa Siko famille nag ak sama boy Esco yu ndaw yi nu mu tudd sax boy Esco yu ndaw yi waaw waaw Siko 13 maa ngi leen bëgg baax mafia bi maintenant na gars yi jug sama mafia bi nag Gueule Tapée Mame Laye maa ngi leen bëgg baax waa Gueule Tapée sa grand bi damaa daw dafa sama grand bu Doudou Fall boy Serigne Ndiaye nag waaw même loolu Doudou Fall même loolu dama sonn sama mbir baax a baax dafa nekk si ay jafe-jafe yu ndaw ma grand maa lay ñaanal bu baax yàlla dafa la jàmm grand Doudou Fall di la bëgg bu baax a baax a baax a baax daal suma xel ak suma xoolee mu ci yow yàlla yàlla dafa jàmm grand jaajëf macha allah foo toll yow mënta ñàkk Modou Yacine Kumba waaw Anta ñu lay bëgg rek di la ziar waaw ñu am tawfeex bu baax da ngaa war a na bëreel kii bi passé dimanche bële waaw Fallou Ndiaye waaw paa bi moo wàññeeku le 12 bi journée le 12 kii jour kii bi ziar général bi waaw billaahi noonu la demee sigi sa wàll billaahi noonu la demee de léegi kon ba kañ waaw xam naa booy job jeex jàmm bi rek journée boobu noonu waaw incha allah waaw ok yow a kan la maa kii Caatu Linguère waaw jaxaay am nga bis nag noonu la demee dañ koy seexe jaajëf mi ngi noonu Modou Yacine la Baye Fall bi mbokk yi di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production Khalil jërëjëf bu sifflé dañuy jël luñu moom dem suñu
jël Franc day pression ci man jël Franc de pression ci Forza ah booy Reug ngi dara dañu fekk dara. barki maam Cheikh Ibra am nga combat am nga client boo dul yàqal la fenn am nga client bu soxla am nga client bu bëgg am nga client bu ay mbokkam yàpp. moom bu taxawee day lamb. loolu la neex rek lii du combat lii mu ma ko def combat lii dafay musculaire la.